suuratu abasa ñëkk na. بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla yërëmaakoon bi jaglewaakoon bi. عبس وتولى ñëkkal na kanamam te dummooyu. أن جاءه الأعمى ndax dikk na ci moom gumba gi. وما يدريك لعله يزكى waaye lu lay xamal ne xëy na moom dina ca selle. أو يذكر فتنفعه الذكرى walla mu fàttaliku warga jariñ ko. أما من استغنى waaye ka doyloo di borom alal. فأنت له تصدى ba tax nag nga jublu ko. وما عليك ألا يزكى te warul ci yow bu sellu. وأما من جاءك يسعى waaye ka la dikkal di gaawantu. وهو يخشى te mu ragal yàlla. فأنت عنه تلهى te yow faale woo ko. كلا إنها تذكرة déet wér na ne moom alxuraan waare la. فمن شاء ذكره ku mu soob mu fàttaliku ko. في صحف مكرمة mi ngi ci ay téere yu ñu teddal. مرفوعة مطهرة yu ñu yëkkati te laabal leen. بأيدي سفرة nekk ci yoxoy malaaka bindkat. كرام بررة yu tedd yu baax. قتل الإنسان ما أكفره rëbbeef na nit ki lu ko weddiloo. من أي شيء خلقه ci lan la ko yàlla bindee. من نطفة خلقه فقدره ci toq man niyu la ko bindee te dogal ci moom. ثم السبيل يسره topp mu yombalal ko yoon wa muy génne. ثم أماته فأقبره topp mu rey ko te tabbal ko ci bàmmeel. ثم إذا شاء أنشره topp su ko soobee mu dekkalaat ko. كلا لما يقض ما أمره déet nit deful la mu ko digaloon. فلينظر الإنسان إلى طعامه na nit ki di xool ci aw ñamam. أنا صببنا الماء صبا
nun noo sotti ndox mi sotti bu bari ثم شققنا الأرض شقا topp nu xar suuf si xar yu bari فأنبتنا فيها حبا nu daldi cay saxal am pepp وعنبا وقضبا ak ay reseñ aki payteef وزيتونا ونخلا ak garabi oliw ak garabi tàndarma وحدائق غلبا aki tool yu sëq وفاكهة وأبا aki meññent aki ñax متاعا لكم ولأنعامكم mudi xéewal ñeel leen ak seeni jur فإذا جاءت الصاخة bu woluk ñaareel ga dikkee يوم يفر المرء من أخيه bés ba nit ki di daw mbokkam وأمه وأبيه ak yaayam ak baayam وصاحبته وبنيه ak jabaram aki doomam لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه ku nekk ci ñoom bés boobu dina am mbir mu ko doy sëkk وجوه يومئذ مسفرة bés boobu dina am ay xarkanam yu leer naññ ضاحكة مستبشرة yuy ree te bég ووجوه يومئذ عليها غبرة ak ay xarkanam yuy am pënd ca bés boobu ترهقها قترة yu lëndamaay di muur أولئك هم الكفرة الفجرة ñooña ñoo di yéefar ya di kàccor ya